Tuubaa ñun ndongo yi mën nañ cee góorgóorlu waaye suñu borom moo jublu ba wane kuy sëñ Tuubaa ndax fii xamuñu sëñ Tuubaa duñ jëriñ ndax dafa wax ne moom sëñ Tuubaa nazaxani minal wara baaxil xadim allamahum bi ànd ni abdul xadim yàlla suñu borom moom moo ko seppi bokk la mindee fi dara kan la ko jagleel liggéeyal ci yonent bi waaye moom yàlla si borom moo sasoo xamal mindee fi kan mooy sëñ loolu rek la kon ñun ñi ciy liggéey dañoo fekk barigo buy mbartalu rek nga laal ci nag defe na doon nga ci dara fekk doon soññ bi ci taalibe yi lan lay doon. soññ bi mooy ñun ñëpp rek ñu xam ne am nañ li gën ci li nit ñi di wut mooy ak taalibe ndax li ñëpp di wut Sénégal tey jii boo doon wax na lan mooy richesse Sénégal am na ñoo xam ne dañ naan ani or wala ani pétrole wala ani gaz wala ani zircon wala nangal mais yooyu am na réew yu ko am te amuñu jàmm waaye réew mu am Sëñ Tuubaa moom jàmm daf fay sax te jàmm ci la lépp xëj kon Sëñ Tuubaa mooy suñu richesse mooy suñu patrimoine mooy li nga xamante mooy suñu système de valeur nañ ci roy rek te yaru léppay baax incha allah. amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa